mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV mu leen di faral di indil ay waxtaan yu am solo ak ay jàngat tey nag ñu indil leen coow li nga xam ne moo lëmbe Sénégal fan yi muy coowul Ndella Madior Diouf nga xam ne dafa yoroon ay xale leen toppatoo nee na waaye nag nekkutoon lu valable loom dafa tege woon ci aw yoon wala mu am ci ay kayit ginnaaw bi ñu amee scandale bu xew foofu. leneen li ci topp nag mooy benn jigéen bu ñu wooyee Fatoumata Danso nekkoon fële ca France nekkoon saagakat bu mag a mag nekkoon ku ñaaw làmmiñ saaga rek la nekkoon di def ci biir internet bi dañ ko arrêté fële ci France ginnaaw bi mu amee jafe-jafe ak beneen mbokkum jigéenam yooyu yëpp nag nekk ay jàngat yoo xam ne si jàngat yu am solo la am soxna soo xam ne si am na ci ay contribution yi mu ci def di wane rek ne doomu aadama lu muy def na doon lu mu xam parce que nekk di saaga ay doomu aadama ci internet bi ba tey nga am ak problème nit mu yóbbu la ci yoon mu jàpp la fële ca France. Ndella Madior Diouf tamit mu wane ne maanaam moom boo bàyyee xel état Sénégal moo seetaan li xew parce que li xew lépp xam na ko am na fa ay doom tudd ko Macky Sall am fa ay doom tudd ko Ousmane Sonko am na fi ay doom tudd ko Maître Madické Niang Gabriel Kane ku nekk kon xamoon nañ ne am na ab pépinière boo xam ne fi ay xale waaye lijjanti wuñ naka la mën a yore xale yooyu ba scandale bi am ñu doog a wax kon nag ñu ma si déglu soxna si mu indi leeral yooyu. si c'est des humains mais yenn conditions yooyu est-ce que da ngeen ciy wax déedéet surtout conditions yi mu nekk est-ce que da ngeen ciy wax déedéet ñoru leen noonu ngeen commencé naan oui y a eu 4 bébés qui sont morts oui xool leen conditions yi oui amul xol non yéen a gën a ñàkk xol Ndella Madior yéen a gën a bon Ndella Madior voilà man je ne cautionne ni l'un ni l'autre parce que bu xaalis bi di ñëw muy neex yéen doo leen ñu woo boo leen di def seen fête ba ngeen ko doon tuddee Macky Sall waxoo leen ñaata la leen Macky jox ba ngeen tuddee Marème Faye Sall waxoo leen ñaata la parce que bu ñuy indi muy dugal boo leen nee Macky laa koy tuddee yéen a daa ko tuddee ko Macky xoolee nag Macky mu ngi toroxal doomu jàmbur bu baax léegi nous on s'en fout de ces bébés là ngeen baal ma ne man sama yoon newu ci bébé yi léegi yéen ñii bët yi yóbbu Fatoumata Danso nee naa ku mer kalaamal yàlla boo leen bëggee Fatoumata Danso bu génnee ci prison bii ngeen yar ko parce que ku kër yaru mbedd dina la yar toog ci internet bi dem di suli yaayu jàmbur yu ñu enterré ñoo toog di leen saaga toog di sosal ay góor yu mel ni maam di leen saaga elle est la chose la plus parfaite tout ce qu'elle fait est bien léegi dina ko expliquer fële na la ca police ba dina ko expliquer fële na la léegi nag je vous attends avec fermeté yéen ñi nekk ci ginnaaw doonoon ko ruux ak ñu bokk biir APR doonoon ko ruux moo nekkoon seen gaynde boo xam te ne dafa jël taat yi ngarale ko gauche ak droite d'accord léegi mu ngi ci kaso bi dégg ngeen ñu xool na xam yéen da ngeen ko dem jëli ji ba pare nag vous avez intérêt ngeen dem sukkal bëti fa mu nekk ni ko bëti ngir yàlla ak yónnante bi comme yow yaa yore caabi prison parce que fii nii moom fa instant bi prison wu Fatoumata Danso ci bëti la dépendre ndax dafa toj oto dafa toj télévision ba pare ñu dem jël benn affaire dem sànni. kon nag ñoo ko déggandoo Fatoumata Danso jigéen gi ñu wax biti nekk fële France moom da def agression domicile ni ñu koy waxee mooy dafa dugg këram toj fa teleem ak li mooy leneen li ci dolleeku mooy am na lu mu sànni ci kanamu otoom loolu nag luwaay France ak luwaay Sénégal dañoo wuute bu doon Sénégal intervention dana ci daal di dugg ñu daal di koy bàyyi mu dox yi soxlaam waaye fee ca réewum France moom justice moom moo fa teg tànk waaw lépp lu tege ci wàllu yoon dañ koy respecté moo tax nag lii lépp da ngay mën a rek ne saaga doomu aadama baaxut rawatina ku dem ba génn àdduna ñu nekk di ko tudd di ko saaga di saaga ay waajuram loolu ñaaw la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy tere nee na uzkuru mahasina mawtaakum nit bu xasee génn àdduna xool leen lu ngeen xam ci moom ci lu baax ngeen wax ko bu ngeen xamee ci moom ab safaan ngeen noppi te ñaan yàlla jéggal ko yii yëpp ay bind la yoo xam ne si mays na cee mën a jànge bu baax a baax ci mbirum àdduna ki nga xamante ni si nii mooy Ndella Madior Diouf xëy na bu jógee ci lii yàlla dana ko defal sutura defal ko tawfeex ba mu mën a génn ci yooyu wala boog mën a wuti ay kayit ba mu nekk lu valable parce que coow yu bëri na ci moom trop képp koo xam da ngay yëngu ci loo xam ne si dafa aju ci wàllu yor xale ak yar ay xale da ngaa war a wuti ay kayit ba valable bu ko defee état bi reconnaître ministre de l'Intérieur xam ne yaa ngi fi ñu encadré la bu ko defee ba liggéey si biir doo ci am benn jafe-jafe moo tax nag kon ñu ngi koy ñaax bu baax a baax yàlla defal ko tawfeex nag génn ko ci jafe-jafe yi waaye bu ci jugee mu mën a dem wuti ay kayit mën a nekk lu légal parce que yor ay xale dafa xaw a kiimaane lool li ci aju doo bëri rawatina ay xale yoo xam ne si seeni waajur dañ leen a wane ginnaaw mooy dañ leen a bàyyi moo xam nañ leen amee jaar na yoon wala jaarul yoon waaye lu mën a xew daal dañ leen a jël ñëw jébbal la ko kon nag xale yooyu da ngaa war a am ñoomee responsabilité yu mag
ci leen jox dig daja beneen ñoo ci beneen jàng jàngeen jëf